وقاتلوا من قنا هم شفيع الصفا هذا الغبار فتى بين جمال والأمين. mbokk taalibe yi naaw bu ñu santee sunu yaakaar yi tey ak ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal sunu bunt ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Fati Khari moom Cheikh Massamba sunu borom yàggal ko fi lool ba mbooleem lu mu fas yéenee liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul mu am ci lu kawe njortam te ànd ko mbokki taalibe yi ci barke weeru rajab bu màgg bii di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou sunu borom yàggal ko fi lool xanaa di jàllale ay kàddu ndigal yi nga xamante ni gannaaw ba ko soxna yi sàkkoo woon ci sëñ bi nga xam ni damit ca poroxaan nga day xaw a doon lu metti ci ñoom te xam nañu bisu bu màgg foo ko màggal am ca yool ba sëriñ bi joxul leen ndigal ñu koy taxawal fii ci daara ji ren di fukkeelu at ak ñaar bi nga xamante ni ñu ngi koy màggal ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke ci ki mu leen royloo di soxna jaara mi nga xamante ni bépp soxna su bëgg a àgg xoolal ci fa mu jaar ak li mu daj ci kër Maam Mor Anta Sali nga roy ko àgg ba mën a àgg fa nga jëm ci barke borom Touba kon soxna yooyu nag ñooy woote màggal gi de la 25 ginnaaw buñ ci amee ndigal di ko taxawal fii ci daara ji ñoo ci woo mbooleem murit li nga xamante ni yaa ngi ci biir dëkk bi tey jullit te mënoo àgg ca poroxaan fas yéene nañ koo màggal te roy ci farata ak sunna ni ko Serigne Touba diglee woon ci màggal bis bu màgg ni ko Cheikh Bassirou Mbacke mi nga xamante ni moo njëkk a feeñal màggalu soxna jaara te woote ko feeñal barabu soxna jaara na mu ko jàngalee ñu war koo màggalee noonu nañ ko fas yéene defee fii ci biir daara ji incha allah ci jàngum alxuraan ak xasida yi ndax soxna yi boo leen xoolee nii ñu toogee ci gannaaw nga xam ne ci yar googu ak ci doxin boobu kese la leen Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke kon teg kon bu ko defee dañuy jox ci ñoom si seen soxna yi si kenn si jëwrin yi mu woo mbooleem ki nga xamante ni rek seen am di jàmm la tey murit tey bëgg lu baax tey sàkku ngërëm. xanaa boo gisee sunu toogaay tey bi dañ leen di yégal sunu màggal poroxaan bi nga xamante ni jot nañ ci ndigal ci sëñ Mourtala fas yéene koo amal fii ci daara ji bii nag mooy 12e édition bi comme ni ko sëñ Mayoro waxee rek ñu leen ci invité yéen ñëpp di leen ko yégal képp koo xamante ni jàppandi nga rek ñu la koy dagaan nga ñëw teew ci bis bi ndax ku wax soxna jaara moom wax soxna yi te amaana moom mooy benn jigéen bi nga xamante ni moo am màggal gi te yoon la tamit ñun ñu màggalal ko ak fu ñu mënti nekk ñu ngi leen ci woowaat mbokk taalibe yëpp ñu koy yëgal nag bépp daara soxna jaara bu nekk ci Thiès ñu ngi leen koy yëgal di leen ñaan ngeen ñëw màggal ak ñun bis bi ndax bis bi fas yéene nañ koo màggal ci durusub xasida waxtaan ki soxna jaara kuréel ak bernde ndax ku wax murit moom wax bernde incha allah rabbi jërë ngeen jëf. bismillah inna waliyallah bàkki borom Touba ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen di jiital suñu yóbbu suñu yaakaar tey ak ëllëg suñu bunt si Serigne Touba di Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lu mu nar si fas yéene koo liggéeyal maamam ji di Serigne Touba Cheikhul Khadim mu am si lu kawe njortam suñu teewaay fii nag mooy bëggoon leen a yëgal rek li nga xamante ni moo di màggalu soxna jaara gi di jeudi 25 janvier ñoo di ko amalee fii nii Thiès Diamaguène si daara Fathul Wahab di si woo mbokk jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokk soxna yi di woo ñi nga xamante ne ñoo dëkk si gox bi muy Diamaguène di si woo yeneen daara yi nga xamante ne ñoo nekk si gox bi di sàkku seen teewaay si bis bi nag ñu ngi koy amal li tàmbalee ci suba si ba jëmaat fajar rek ñu fas yéene koo amal si durus xasida kuréel ak bernde ñi nga xamante ne ñoo teew si bis bi jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar leen jox seen wàccuwaay di ñaanal suñ bunt Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba liggéey bi mu naal ba koo liggéeyal maamam Cheikhul Khadim yàlla defal ko ci lu kawe njottam tam ànd ko mbokku taalibe yëpp xanaa di sukkandiku si kàddu jëwriñ Mayoro yi rek ginnaaw ba ñu Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke joxee ndigal pour ñu taxawal poroxaan fii ci daara Fathul Wahab ñoo ngi woo ñëpp di woo suñu waajur yi képp koo xamante ne rek sa doom mi ngi ci daara ji ñoo ngi lay woo
di woo suñu mbokk yi nekk ci quartier bi ñu bokkal quartier bi ñoo ngi lay woo ci bisu Porokhane bi te bisu Porokhane bi dañ koy taxawal rek ngir màggal Soxna Jaara te Soxna Jaara kat moom képp la yàlla may lii benn soxna moom kese la yàlla may màggal gi te xëyut xëy rek yàlla may ko dafa jëfal yàlla suñu borom ba yàlla may ko lii mu ko may te ñun nag te buñ ne màggal Porokhane soxna yi ñoo tax ñi koy wax ñun nag dañoo fas yéenee roy si Soxna Jaara roy ko nag taxul mel ni moom waaye dina tax a raw say maas kon bu ko defee ñoo ngi woo ñëpp si Porokhane bi képp koo xam ne ab Soxna Jaara nga ñoo ngi woo ñëpp koo xamante ne rek mënoo dem Porokhane rek nga ñëw ñu teewee ko fii te bis bi nag ñoo ngi ko bëgg a taxawalee si jàngub alxuraan jàngub xasida berne ak waxtaanee kii di Soxna Jaaratullah kon ñoo ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne rek jàppani nga ñoo ngi la ciy woo salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaw kon mbokk jullit yi yéen a déggandoo ni ko soxna yi waxee rek ci màggal bi nga xamante ni képp ku màggal ku baax ngir yàlla ak jëmmi yonent bi sunu borom nga màggal kon màggal googu nag ndigal liñ ci Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke jox mooy xam na ni Porokhane sori na te ñi ko ñu ëmb liggéey bi ñëpp di ay soxna seen tànk jotewut ba dam ba Porokhane moo taxoon mu jox leen ndigal ñu taxawal ko fii ci daara ji di ko màggal nga xamante ni képp koo xamante ni am nga yéeney dem Porokhane la fa tax a jug boo ñëwee sàkku ko ci daara ji di nga ko am ndax la kay doxalee Porokhane incha allah moom nañ ko fasee dundalee fii muy jàngum alxuraan yendoo ko ak durus xaside yi ak ay kuréel incha allah te boole koog bernde gi nga xamante ne nii képp koo xamante ni ñëw nga fi rek fas yéene nañ ko dund ak yow noonu ba pare nag soxna yi jël thème boo xamante ni fas yéene nañ ko waxtaan ci dund Soxna Jaara ni mu daan dundee ak Maam Mor Anta Sali Mbacke nga xamante ni société bi toll na foo xamante ni loolu nanu soxla mooy ay ndaw yoo xamante ni nii di ay soxna xool fa Soxna Jaara tegoon tànkam wala soxna su baax su mel noonu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk ngir mën a jubóog sa borom ngir mën a jubóog sa borom kër ndax sunu jigéen fu mu ko sunu borom làq dafa sori lool te li mu ko dénk responsabilité bi nekk ci moom dafa bari lool moo tax nag sëriñ bi xooloo leen kenn ku dul Soxna Jaara kon nag ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp ci ndigalu jëwrin Mamadou mi nga xamante ni mooy ëmb liggéeyu Cheikh Mourtada Mbacke bi fii ci daara ji ak ki nga xamante ni mooy yaayu daara ji muy yaay Fall kon ñu ngi leen ci woo yëpp ak mbooleem koo xamante ni sa doom mu ngi ci biir daara ji ñu ngi lay woo ci liggéey boobu ndax nii ñu toogee fas yéene di jàng seen xasida ak alxuraan ci loolu la leen Cheikh Mourtada Mbacke joxañ te Soxna Jaara ci lii dongu la sukkandiku ndax giiñam googu mu giiñoon moom Maam Jaara Buso ba ma koy giiñ de alxuraan la tijji aaye ba mu jot sunu borom da leen a xamal ni beneen yonent dootul wàcc bu dul woon aaye boobu ñun nee na kon dina fi jur lu doonub yonent waaye dina fi jur loo xamante ne dina mel ni jant ñëpp dinañ ko gis te loolu ñëpp gis nañ ko mooy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul te loolu jaamu yàlla képp moo ko may Soxna Jaara ak fonk kilifa ak fonk borom këram kon nag ñu ngi leen di ñaanal lépp loo nga xamante ni séntu ngeen ko ci bis boobu yàlla ngeen dajeek moom yàlla ngeen ci dajeek ngërëmal yàlla sunu borom kon incha allah bis bi mi ngi am fii nga ci jàmm gën daara Fathul Wahab bu Cheikh Mourtada Mbacke incha allah di la jeudi le 25 janvier di fukki fan ak ñett ci weeru rajab weer wi nga xamante ni lu si nit sumb mu ànd ak barke ndax weer bii la alxuraanu karim wàccoon te Soxna Jaara dundam gépp ci jàng alxuraanu karim ak toppatoo ndongo yi Maam Mor Anta Sali yoroon ci biir kër ga asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu